bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk ñi déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi haza alyawmi wa xayra ma baad wa naudu bika min sharri ma fi haza alyawmi wa sharri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar bu jot ci waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réewi kóor daal defal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi ñaanal ko tawfiix sutura ak teraanga ak poche def dara. ñu leen ko dige woon mooy bu ñu masaana dugg ci weer wi ñu tuddee janvier nga xam ne mooy weer wi njëkk ci atum jant bi ñu ko de wax ñun atum tubaab. bu ñu masaana dugg dañu daan dugg ci tomb bu xam ne mi ngi tudd al waxtu fi xayaatil muslim te imaam Yuusuf al Xaradawi bind ko yàlla na ko yàlla yokk wér te soqali daaraam. suñu masaana dugg fàttali suñu bopp fàttali ñu ñuy déglu ñu bàyyi xel ci ni temps di doxe. waxtaan la yoo xam ne jaadu woon na bët bu set bu ñu xëyee wax ko, semaine bu jot bu ñu duggee wax ko, weer wu jot buñ ca duggee wax ko, at mu jot buñ ca duggee wax ko. la sallallahu alayhi wa sallam waxoon Abbas ibnu Abdul Muttalib ca salaatu tasbih loolu rekk moo ci nekk. kon bu ñu ko mënut loolu ñu def ko at mu jot ñaan borom bi nu yàgg koo def. ñaan borom bi ñu yàgg koo def ndax ñaan googu mooy tax fii jag fële jag. waaw fii jag fële jag nu ko sunu magum daara Maam Mor Ja ci Padoa di waxe yal na ko yàlla yokk wér. ñaan gi mooy alxuraan dafa am ñaan gu rëy goo xam ne gii léeg-léeg xëy na nit romb ko, waaye ñaan gi li mu boole bariwul ñaan yu ko boole. yaa ngi koy fekk ca suuratu al-Baqara, rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annaar. fi dunya xasana adduna jag, wa fil aaxirati xasana adduna jag, alaxira jag, wa qina adaba naar te mucc ci mbugalum sawara ci bàmmeel ci barsaq ak bu nu dekkee. waaw mu ngoog su ko defee bu ñaanee ñaan googu adduna ngir mu jag, adduna jàngal leen. ñaari professeur ñoo fi nekk, benn professeur bi ngi tudd al leylu, beneen professeur bi tudd an nahaaru. professeur al leylu ak professeur an nahaaru. professeur al leylu mi ngi tàmbalee heure bii may wax ak yéen di jël ay bagaasam di génn classe bi walla centre bi. su demee professeur an nahaaru ñëw ko defee bu wàccee kee ñëw, ñaari professeur yu lañ fi am al leylu wan nahaaru. li ñu leyluy jàngal bu mokkee, nahaaru lim ñuy jàngal bu mokkee, danañu dégg ñaanu rabbana atina fi dunya xasana mooy li ñu leyluy jàngal yàlla na mokk, wa fil aaxirati xasana li ñu nahaaruy jàngal yàlla na mokk, wa qina adaba naar.
waaw bu laylu lim ñu jàngal mokkee li ñu nahaaru jàngal mokk waqina adaba naar yomb ñaari jàngalekat yooyu nañ leen déglu waaw moo tax borom bi mu wax ci alquran ne inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi lleyli wa nahaar la ayatin li ulil albaab allahu akbar mu ne ni ma bindee asamaan ak ni ma bindee suuf la ayatin waaw la ayatin ay màndarga la yu rëy yu bari ay signe la yu bari waaye ay leçon la yu bari li ulil albaab bi ci étudiants yi nga xam ne am nañu xel déglu samaawaat ak ard mu ne waxti laa fi layli wa nahaari ak wuute gi nekk ci professeur layl ak professeur nahaar moom tam la ayatin ay leçon la allahu akbar ñu ko moom li ulil albaab ulil albaab moo tax nun ñii di wax ak yéen ñi déglu yàlla na nu bokk ci ulul albaab ulul albaab bu dee ci wolof mooy ñi am xel waaw ulul albaab boroom xel yi waaw boroom xel yi waaw ndax yàlla fii waxut ak ñépp yàlla fii bursewut ñépp yàlla fii jàngalul ñépp dafa seppi ulul albaab wutal leen ñeenti professeur as-samaawaatu al ardu al leylu an nahaaru ulul albaab yàlla nañ bokk ci ulul albaab nga ne ko ñan ñooy ulul albaab mu ne jar naa laaj allazina yazkuruuna allah mooy ñi nga xam ne luñ gis-gis ca yàlla alladina yadkuruuna allah waaw lu ñu programme ca yàlla alladina yadkuruuna allah lu ñu nekk bàyyi ca xel yàlla koo koy ulul albaab ndax koo seen muy dox sàcc la bu dul raw ci ñun ñii di wax ak yéen ñii déglu ak suñ mbàkk ci li mu fi jóge léegi yàlla na ko yàlla yokk wér moo tax mu jëfandikoo baatu yadkuruuna allaha def verbe bi muy verbe présent ñoom professeur ñoo koy jàngale noonu waaw muy fi'lu mudaari ulul albaab bi la la bëgg a wax ñooy ñan yazkuruuna allaha waaw lu ñu duggaale ci yàlla maanaam yazkuruuna allaha ñoom du ñu seppi loxol yàlla ci lenn ulul albaab tey bu fekkoon mooy njiiti réewi Afrique yi su boobaa yazkuruuna allaha mooy seen programme yépp day saf yàlla waaw mu ngoog ulul albaab yi bu doon boroom kër yi allazina yazkuruuna allaha mooy fu ñu toll ñoom tam seen kër nekk daaru rabbaaniyuuna waaw wala daaru rabbaaniyina allazina yazkuruuna allaha bu dee directeurs yi sociétés yi entreprise yi barab yi direction yi allazina yazkuruuna allaha mooy ñi nga xam ne ku fa ñëw da nga fa yëg yàlla bépp barab boo xam ne boo fa ñëwee doo fa yëg yàlla duñ sóoraale yàlla bokkut du yàgg dara fa inna lahu maishatun danka du yàgg dara sunu borom tibb loxob suuf ci waxin xëpp ca cere jën tiim seen Cheikh ko daan firee noonu radiyallahu taala anhu nee na togg sa cere ak ni cere jafe ak fa nga ko jaar ba noppi daal di taaj daal ne kaay leen reer nee na te néewoo yàlla ay ca nee na cere jooju ku sex doo sàq mi
waxin la ci njàngalem wolof mooy yazkuruna allaha nit daa war a def lu muy def sóoraale ci yàlla. ñaan googu loolu lay jëriñ, rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana. boo ko defee waqina adaba naar. nga ne ko ñooñu nga xam ne dañuy sóoraale yàlla ci seen yépp xiyaaman bu fekkee ña nga taxaw ñoo ngi moom la. xiyaaman bu fekkee ña nga taxaw ñoo ko yàlla, seen taxawaay du jeex mukk te yàlla bokk ci. allahu akbar. seenub taxawaay, parce que àdduna yaa ngi seen gaa yi fi nekk nii ñii xëy ñépp a nga taxaw, ñii ngi xaar kaar, ñii di xaar seen oto bopp, ñii di xaar ku leen yóbbaale, ñépp xiyaaman ñi ngi taxaw. waaw xiyaaman ñi ngi taxaw. waaw léeg-léeg sax nga ñëw fi fekk soxna Maria yàlla ko yàlla yokk wér ma nga taxaw. waaw taxaw, waaye daal taxawaay yooyu ay la taxaw ci kaw suuf ak a bari. actuellement nii may wax nii ñi taxaw ak a bari, waaye ñépp ña ca taxaw seen taxawaay saf yàlla moo ñu nga xam ne yazkurunahu mooy ña koy fàttaliku. mu tax léeg-léeg nga seen gaañ yor seen kurus jóge ci julle gi naa ba ko taxaw di xaar ku leen yóbbaale, ñee di xaar kaar seen personnel. waaw ñee di xaar nangam xiyaaman. nee na ba xuudan ñenn ñaa nga toog, jamono ji boo duggee ci jàkka yi jumaa yi am na ñoo xam ne fi nekk ni ña nga toog yazkuruna allaha, allahu akbar, seen per bay dal. yazkuruna allaha bi tasbihaat, bi tahlilaat, bi tahmidaat. waaw yazkuruna allaha xiyaaman ña nga ca, wa qu'udan ña nga ca, wa ala junubihim am na ñoo xam ne ña nga tëdd. jamono jii ñu waxtaan wi am na koo xam ne kii moom jógagut, ndax jóg weesoo gut. waaw ñett ñi doo nga fi nekk nag, xiyaaman, qu'udan, wa ala junubihim. ñett ñi àdduna si yépp ñett ñee fi nekk, ki taxaw, ki toog, ki tëdd. waaw moom laa tontu woon journaliste ba ndeysaan, moom ne ma woon at mi Senghor génn àdduna lu la gën a marqué ci at mi. ma ne ko génn àdduna ak Senghor gii de ci la bokk. mu ne ma jàngal ko laay ji xiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim. waaw xiyaaman booba maître Wade moo taxaw, qu'udan booba maître wala bokk Abdou Diouf moo toog, wa ala junubihim Senghor a tëdd. te àdduna si yépp foofu la. ñu nga seen ñuy taxaw ñépp toog a ngi ñëw, bisa ngi ñëw ñu toog. bu dee fal ñu falliku, bu dee wér ñu wéradi, bu dee ngone ñu mage, jóge ci xiyaaman dem ci qu'udan toog. qu'udan léegi mënatoo taxaw toog rek. waaw léeg nga seen ku ci jóg ñu jàppoo yëkkati, allahu akbar, wa ala junubihim te ki jóge ci toog ca tëdd la jëm. waaw ñun ñépp, ñun ñi taxaw ñu nga jëm ci toog, ñi toog ñu nga jëm ci tëdd. wa yatafakkaruuna, allahu akbar, wa yatafakkaruuna ña taxaw a ngay xalaat yàlla, yazkuruuna wa yatafakkaruuna. wa qu'udan ña toog ña ngay fàttaliku yàlla, yazkuruuna wa yatafakkaruuna. wa ala junubihim ña tëdd, yazkuruuna wa yatafakkaruuna. ñaar ñooñu rek, yazkuruuna wa yatafakkaruuna. yazkuruuna wa yatafakkaruuna. ku ñaar yooyu séq nag ti yeewoo ay nelaw nar na laa gaañ ndeysaan. mu ñoom li ñuy xalaat fii xalqi samawati wal ard. duñ xalaat fi ci yàlla ci boppam ci jëmm jëdi déedéet, fi xalqi samawati wal ard. bu nu xalaatee ni yàlla bind asamaan ni mu bind suuf. asamaan si man kero ba ma fii ñëw ca at yële ca càlle dama màgg rek maa ngi nogo yi gis asamaan si. waaw danoo màgg rek gis asamaan si, dégg ñu naan asamaan, nun tam ñu naan asamaan. waaw di dox ci kaw suuf dégg ñu naan suuf,
jamono yuñ koy mëq seet jamono yuñ koy mëq. waaye ñaar yi moo la yóbbu ci nga xam nga xam mooy yazkuruna mooy nga fàttaliku kii ko bind, wa yatafakkaruna xalaat lim bind. mbokk yi maa ngi ci temps, maa ngi introduire dars bi walla leçon yi, maa ngi ci temps. waaw kon yazkuruna yatafakkaruna moo lay jural résultat wu nga xam ne rabbana maa xalaqta hadha batila, loolu mooy sa résultat wu yatafakkaruna. ndax xalaat daa war a jural nit dara, xalaat dafa war a jural nit ki dara. yazkuruna allah da ko war a yóbbu fenn, xalaat yóbbu ko fenn. fu mu ko yóbbu? rabbana maa xalaqta hadha batila, asamaan sii day, suuf sii day, yàlla bind ko batila ci neen. déedéet, am na lu tax mu bind ko, am na lu tax yàlla bind asamaan, am na lu tax mu bind suuf. subhaanak, est-ce que waaw nga ne ko subhaanak, est-ce que yow subhaanaka gàcce ngaalaamaa yow subhaanak. moo tax boo julli boo jàpp ci say sëgg nga ne ko subhaana, boo dëppee sëb ja ne ko subhaana. waaw jar naa bàkk bi nga jàppee sa yi nga bàkk ko ne ko subhaana, bi nga dëppee je bi nga ne subhaana, subhaana rabbiyal aala. bu dee suñu wajuru Xaaji Abbas Sall mu ne nga def ko fukki yoon ak ñett, waaw ci yoon yu gaaw. moo tax boo ko boo masaanu julli ci ginnaawam génn julli da ngay sentir ne waaw man ndax daanaa julli. Xaaji Abbas Sall kon bi nga nee rabbana maa xalaqta hadha batila, la cee tege rek mooy subhaana, subhaanaka gàcc nga la ma yow, faqina adhaba naar. déggalati, faqina adhaba naar, yàlla nag nu fegal mbugalum sawara. mbokk yi, kii ñaan yàlla fegal ko mbugalum sawara ndeke daa am lu mu jiital. benn, dafa fexe ba bokk ci ulul albaab, ña ko yar ñoo ko ca jàppale, yeexum xelam yaa ay xalaatam, niteel ko ba mu nitee, ñu bàyyi ko fi dem. gis nga doomu aadama su amee doom, sas wi ñu ko njëkk a sas mooy mu niteel ko. niteel ko moo jur ngénte, niteel sa doom moo jur ngénte. ngénte du noos, déedéet, du am xew, cérémonie familiale l'islam ngénte bokku ca, ci dong la. dëj bokku ci, ngénte bokku ca. cérémonie familiale ci l'islam dëj bokku ca, ngénte bokku ca, ci dong la. kon xale bi tax ñu koy ngénte dañoo bëgg mu nitee. nga noddu ci noppam ndeyjooram teb liir la, noddu ca bu càmmoñ ba teb liir la, utal koo tur te sàmmal ko tur wa. su màggee nga fexe ba mbokk ci ulul albaab. waaw nga ngàmb ci loxoom yët ko sëriñu daara, suñu daara ba ne ko neel baa, neel siin, neel miim, ci mbindum sëñ ba waxay suma tabasmala sabiyu. ne na bi nga jëlee sa doom yóbbu ko pour ñu niteel ko, suñ daara ba ne ko baa, siin, miim, nee na bi mu ne ko baa jéggal nañ ay waajuram, bi mu ne siin jéggal nañ jàngalekat bi mu ne miim jéggal nañ gone gi. waaw ko defee nga niteel ko. ndax àdduna tey am na fi gone yoo xam ne tegewuñ ci yoonu ñu niteel leen, tegewuñ ci yoonu ñu conscientiser leen. waaw ba tax yonent bi ca Màkka suñu borom ne ko li tunzira xawman maa unzira abaahum fahum xaafiluun, ñi seen bàyyi waaruwut laa bëgg ñoom nga waaral ma leen. ñi seen bàyyi waaruwut laa bëgg ñoom nga waaral ma leen. waaw moo tax sama xarit ba ndeysaan
bari ngeen lu koy dégg ci waxtaanu fajar bi Oustaz Aline Gueye cëcc na ba mu ne laay jooju mooy yàlla nee na waxtaan leen ak mag ñi ñu bàyyi leen ndaw ñi ngeen defar ngeen yee leen waxtaan leen ak mag ñi ndax mag mu la wóolu rek bàyyi la doomam loo ca def nangu na waaye mag mu la wóoluwut ni ngay doxale wóoluwut sa jikko wóoluwut say melo wóoluwut say nangam boo sañoon ak doomam du la topp malheureusement nag gone yi waaruwut luñ seen topp ci waaw am na ci gone yoo xam ne xàmmeewuñu loolu ñu tuddee sombi ak ñànkatan seen yoon waaw xàmmeewuñ sombi ak ñànkatan léegi nag bàyyi war a fexe ba doom ji xàmmee sombi ak ñànkatan niroo nañu nag waaw ñu ak ñoo niroo mbokk yi al waqtu fi xayaatil muslim ñooñu nag bi ñu noppee ci loolu rabbana innaka man tudxila naara faqad axzayta wa ma lil zalimina min ansar waaw ñu ne yàlla gàccee ngi yem ci dugg sawara allahu akbar gàccee ngi yem ci dugg sawara ñëw àdduna ñu dugg aljanna yombe avantage yi bari lool occasion yi bari lool nga nekk fi buñ xëy takk say tànk takk say loxo sànni say bën biñ waxi mpax bu mu xóot dugal ca dem toggi ceeb lekk duma ya tàmbali rabbana man tudxila naara faqad axzayta yàlla bu ñu fa dugg yàlla bu ngeen fa dugg waaye wa ma li zalimina min ansaar waaw wa ma li zalimina min ansaar bu kenn dimbalab tooñkat kenn du ko défendre rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna allahu akbar ñu ne yàlla dañoo dégg ab wootekat yunaadi lil iman ma nga tudd Muhammad ma nga feeñ ca Makka Aminatu jur kook Abdallah waaw mu feeñ ca Makka fekk waajuram génn àdduna Aminatu yar ko mu nekk Makka ñu yóbbu ko ci àll ba mu nampi dil si yaayam yóbbu ko Madina mu dellu si yaayam faatu ca yoon wa mu ñëw am ñaar fukki at ak juróom denc soxna tabarkàlla am ñeent fukki at yu manqué juróom benn weer wala ñeenti weer sunu borom ne ko wool ma nit ñi an aminu bi rabbikum mu woo ñu ne leen gëm leen seen borom fa aman naa nun tam nu gëm ko seet loolu mooy tawassul dëgg nag wala ca la bokk rabbana xfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana mahal abraar waaw defe naa dégg ngeen ci Sëñ Mbàkke Syll ci fan yépp ci tomb yi la nekk rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika noo ngi lay ñaan lépp loonu dig ci yonent yi nga jox nu ko yàlla boo tax sunu yaakaar wala tuxsina yawmal xiyaamati innaka la tuxliful mi'aad ndax yow doo tas yaakaar allahu akbar innaka la tuxliful mi'aad ndax doo tas yaakaar waaw loolu laa ko waxoon ndeysaan keroog ba ma timee bàjjan yaay Maodo meer soxna Jóob ndeysaan ne ko ni nga ma xame meer bii xamewuma noonu ndeysaan seet yàlla mbokk yi dégg leen ñaan gi te di ko ñaane allahu akbar rabbana innana sami'na yunaadiyan lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rasulika wala tuxsina yawmal qiyamati innaka la tuxliful mi'aad ndax yow doo tas yaakaar mbokk yi dama doon introduire al waxtu fi xayaatil muslim muy temps bi muy man ak yéen nañ ko jéem a gérer téye ko bu ko seetaanee jël buñ ko ci may dara buñ ko ci jox dara jërë ngeen jëf ci ànd bi Sud FM seen rajo ak seen forek te jataay bi ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax a yor seeni kayit bëgg la na firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab firiñ fàncalan ko ci wolof ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii di C3S yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poste dara kenn naan daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu